الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. وبعد، إخوتنا الكرام، فإن موضوع خطبتنا اليوم إن شاء الله ستدور من فضائل القرآن. ولكن قبل كل شيء نعزي إخواننا في تركيا في الزلزال التي ضربت أرضها حتى توفيت عدد كثير منها. نسأل الله سبحانه وتعالى الرحمة وجنة الفردوس نزولا لهم. mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi koy ñaan mu jéggal ñu suñu bakkaar, samal ñu boppam, samal ñu suñu diine, defal ñu jàmm àddina ak alaaxira. ginnaaw loolu suñu xutba tey ñu ngi koy jëmale ci alquran ak leen ci ay ngëneelam. waaye balaa boobu ñu ngi jaale suñu mbokk yàlla ci Turquie nga xam ne suuf si moo fa yëngu, ay bakkan yu bare faatuta ànd ak ay kéemtaan yu bare yu fa yàlla dogal. yal na yàlla xaare leen janatul firdawsi, yal na yàlla yërëm leen te mu bañ faa xewaat bañ a xewaat feneen ci àdduna si. bu ñu dellu see nag, comme li ñuy xam ne moom lay suñu xutba mooy alquran ak ci ay ngëneelam, nga xam ne téere la boo xamante ne laa yaatihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. téere la boo xamante ne du téere caaxaan, téere la boo xamante ne téere bu rëy la, bu mag la, bu yàlla magal. ndax nekk na loo xamante ne ci lañu dëxëñ suñu dund àdduna ak fale ñuy dem alaaxira. mu nekk téere boo xamante ne magaay bi mu mag, jàng ko ci ñun ci jullit fardu ayni. jullit bu nekk nga mun a liir alquran fardu ayni la ci yow. fardu ayni la moo xamante ne yow rek yaa ko war a mën a defal sa bopp, keneen mënu la koo defal. kon jullit bu nekk nga war a mën a liir alquran farata la ci yow bu nga mën koo def. boo ko deful rek tooñ nga sa bopp. boo ko deful rek xamal ne yaa ngi tooñ sa bopp. jullit bu mënti nekk war ngaa mën a fexe ba mën a liir alquran farata la ci yow. fardu kifaaya mooy nga mokkal ko, loole ñëpp mënuñu ko, mais pour nga liir ko ba mën koo liir farata ci yow rek yaa ko war a mën a defal sa bopp. amul kenn loolu moo ci taxaw. su ko defee mooy téere bi nga xamante ne livre yi bayir nañ ci àdduna si yoon, mais mooy livre boo xam ne boo koy jàng dañ lay fay. lettre boo ci jàng rek yàlla fay na la fukki tiyaaba. kon boo demee ci lettre yi nañu tolloo nga xam ne ëpp na 320 000 lettre boo ci jàng rek yàlla bindal na la fukki tiyaaba. kon mooy benn livre bi nga xamante ne moom rek ngay liir di ko jàng ñu di la fay. ana beneen livre boo ko mën a amee. kon loolu jar na tax jullit bi bon bu dee mu mënti def na góorgóorlu ba liir ko. ndax xam nga liy conséquence bi ëllëg yawmal qiyaam boo dëkkee ba ñuy wax ne maa kitaabu, ndax dañ la koy laaj. boo tontoo ne alquran moo nekkoon sama livre, alquran daf lay tontu boo ko ne waxoo dëgg, ndax faale woo ma woon, xamoo ma woon, buñ la ubbilee moo ma mën a liir. kon loolu day war a tiital jullit bi, nga xam ko, nga ñàkk koo xam, nga xam tey ne nga mën a liir alquran farata la ci yow. fardu ayni du fardu kifaaya. ndax fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ñi taxawee ci loola wàcc na ñëpp, mais bii nag def la dul wàcc yow ci sa bopp. yaa ko war a gën a góorgóorlu en tant que ngay woote wa jullit, fexeel boo mën a liir alquran. soo ko defee ëllëg di nga ko rëcc. su ko defee ndax mooy livre bi nga xamante ne encore ci magaayam moom ngay dem ci bàmmeel ñu di la ko laaj ne maa kitaabu. kon yàlla jox na ko solo. xoolal li nga ci àdduna si yëpp ni mu baree, mun a amul du ma la fay laaj. bokk na ci lan mooy téere bi nga gëmoon, lan mooy sa téere ba nga nekkoon ci àdduna.
kon fexeel ba mën koo liir nga xam ne nga mën a tontu ne boo tontu ne alquran moo nekkoon sama téere ñu ne wax nga dëgg maa nekkoon téere ndax daana son ci man ba mën maa jàng ma ba mën maa liir kon saggan na ci julit mu xool ba ni mu teel ba muy faatu mënta liir alquran loolu gàcc la ci moom te dina nekk gàcc bi gën a metti ëllëg yawmal qiyaam moom na mooy téere boo xamante ne képp ku bëgg a xam sa bopp demal jàng alquran boo ko jàngee rek di nga gis ban catégorie nga bokk fan nga nekk ak yow yaay kan ku bëgg a xam sa bopp rek demal jàng alquran kon loolu war nga fay niitu ba xam téere bii mooy lan bokk na buuñe yi si yàlla def bonus yi mu ci def am na ci ñaari saar yoo xamante ne boo ko mokkalee ëllëg yawmal qiyaam doo taxaw bés penc tribunal ba doo fa taxaw ñoo lay ñëw ne fa fet yënu la yóbbu la directement aljana ñoo lay ramu muy suratul baqara ak suratul al imran boo ko mokkalee xamal ne moom ëllëg yawmal qiyaam coono ba doo fa taxawaay ba doo ca bokk directement ñoo lay ñëw tinnul la yàlla ne kii kat moom coono bi mu daj ba mokkal ñu leen ñaan nga jégal ko yóbbu la aljana direct waaye jar na ko waaye mu di ñëwaat ci beneen saar moo xamante ne benn saar la boo xam ne boo ko takkoo jàng guddi mbugalum bameel doo ca bokk muy suratul mulk téere bii moo riche téere bii moo jar a xam téere bii moo jar a gëstu te ñun ñu ngi foo jàpp àdduna rek TikTok di dem te ñu ne dencal ñu ngi yëpp yëmul foofu mu ne ci biir téere boobu sax de am na ci benn aaya boo xamante ne saa boo julee ba pare nga jàng ko deere moo dugg sa diggante ak aljanna muy aayatul kursi téere bii moo neex téere bii moo riche benn aaya nga julli ba pare nga jàng ko faatu rek moo dox sa diggante ak aljanna ci ban livre nga mën a fekke loolu kitaabun aziz kitaabun azim muy téere bu mag muy alquran loolu yëpp rek defal nañu ko waaye faalewuñu ko naka noonu itam mu nekk téere boo xamante ne mooy kër buñ ko dul jàng yiw ba day tuuti lool ay xat-xat daf fay bari ay xuloo dañ fay bari ay jàppante dañuy bàyyi ci kër googa kër goo xam ne duñ ko fa jàng te bépp kat am na ci biir ba léegi ci biir téere boobu benn saar boo xamante ne boo koy teg ci kër ñu di ko fa jàng seytaane du fa dugg lu mu fa fekk ci loo xam ne fa seytaane dina ko fa dindi seytaane dafay daw muy suratul baqara boo ko jàngul sax mënut a jàng sax enregistré ko sa portable ubbi ko muy jàng ci kër gi ba mu jeex seytaane du fa des lépp day daw dem kon téere bi téere bu jar a fonk la téere bu ñu jar a jàngaat la boo xam lan moo ci nekk moom ba léegi nag téere la boo xamante ne am na ay aaya yoo xam ne ñaan kese la ci biir ñaan rek ngay ñaan yàlla mu dina ci may kon téere boobu ëpp na sagane téere boobu jar na jàngaat foo tollu war nga ko jéem a jàng naka noonu mooy téere boo xam ne qiraatu ibadatun min al ibadat boo koy jàng jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi la foo toog di ko jàng ay malaaka yërmande ñooy wàcc di la jéglul sa borom sa kiraamat kaatib loolu yëpp nag nga gis ko yow julit xëy na xamoo ko woon mais giraa xam nga ko góorgóorlu ba bokk ci ñooñu alquran téere boo xam ne xawlun saqil wax bu diis la ndax borom bi subhanahu wa taala ba muy wax ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa nulqi alayka qawlan saqila nar naa wàcce ci yow wax ju diis muy alquran dafa diis te loolu dafa feeñoon ci sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon te ne toogoon na ak saxaaba yi bu alquran di wàcc ci moom jamono jooju day feeñ ci kanam bi day ñax tooy xet booy sëtti fu mu dox boo ñi xam bu encore bu fekkoon ne dafa nekkoon ak moom war gëlëm di tukki bu alquran di wax gëlëm bi di ko attan day wàcc day wuuf day egg ci suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ndax gëlëm bi du attan diisaayu alquran boobu moo tax kon alquran boobu bu ñu wax ne inna sanulqi alayka qawlan saqila diis na diisaay boo xamante ne riisaay boo xamante ne bu ñu xamoon duñ ko foyee naka noonu itam daa nekk prix boo xamante ne musaayiratun li kulli zamanin wa makaan daa ànd ak jamono fu mu mënti nekk day raw jamono génération bu ñëw dañuy seet fa seen culture tollu sa seen jamono tollu mu ànd ak ñoom ci loola dinañ joxoon lu ci kanam loo xam ne mënaguñ caa àgg ñu fokkee ne nag ñuy gëstu ci xam-xam mais fa ñu mën a yem rek la ñuy yem te ku ñëw rek mu ànd ak ñoom ci place bu nekk mu mën caa ànd ak ñoom fépp fu nekk mu ànd ak ñoom loolu alquran rek moo dul xewi du xëy ba mukk te kitaabun ahsanul hadis livre ba boo xamante ne wax ju rafet
dafa neex a toogaay pour waxtaan ak moom boo koy jàng to xam li muy tekki teylu ko afala yatadabbaruna alquran nga di ko settental sa xol day tooy da ngay kontaan ndax xam ne yow yaa ngi wax ak yàlla mooy téere la boo xamee ne boo ko ubbee rek di si jàng yaa ngi wax ak yàlla direct amul keneen koy waxal yàlla ngay waxal kon nag boo demee bay wax ak borom bi subhanahu wa taala amul intermédiaire mu wóor na ne yàlla ngay waxal lan moo gën a rëy loolu ak lan moo gën a mag loolu ak lan moo gën a baax loolu te jeetaay ba nga ci am di ko def tiyaaba kese nga cay am ay yiw kese nga cay am mu nekk livre boo xamante ne xaalidun baaqin abadan ila yawmil qiyaama téere boo xam ne day des bi ba faw fekk àdduna ngi taxaw kenn mënu koo yàq ndax inna nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun yàlla moo wax ne maa wàcce sama téere bi ci sama jaam yi kenn mënu koo yàq ak lu ñu mën fexe mënuñu wàññi ci alquran mënu cee yokk yàlla moo ko sàmmal boppam te kenn mënu ca dara kon loolu yëpp day des ci téere bu baax ji nga xamante ne ñun jullit ñi dañ koo sagane xooluñu ko ba nag nekk téere bu recherche boo xamee ne ki koy déglu xam li muy wax yenn saa yi sax du xam li muy wax ka koy jàng day dem ba xolam tooy mu di ci jooyto du ko tey di ko tey ndax rek màggaayam ak yëgg màggaay yore ci biir loolu mënoo koo fekk ci benn livre booy liir benn livre booy jàng loolu ci alquran bi kon yàlla yàlla boole ci ahlul quran aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidil wujud muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi bokk na ci ngeneen alquran yooyu nga xam ne dañ ko sagane yàlla def ñoo wax ne balaa koo laal na nga set na nga laab na nga am njàpp boo mënul am njàpp na nga tiim ndax nee na kat laa yamassuhu illa al-mutahhar ku setul waroo laal alquran kon liir bu toll noonu yàlla wax na ne balaa koo laal na nga set kon livre boobu fonk na ko kon yow nga ko war nga ko gën a fonkaat mu nekkaat itam livre boo xamante ne ñi ko mokkal yàlla def leen naa defal spécial loo xam ne ñoom rek ñoo ko moom te la mu cay jiital ci jagle boobu mu leen jagleel boo amee sa doom comme mënatu mokkal ñun mënatuñoo mokkal alxuraan xëj na ndax suñu càggante fu mu toll nii nag nga am njaboot bu ndaw nga mën leen yóbbu ci daara internat yi ba ñu mokkal alquran xam nga lan la yàlla di fay élève di la teeroo bu nit ñi taxawee ñoom ñëpp yawmal qiyaam yow yéen ñaari waajur yaay ak papa dañ leen di solal solin boo xamante day marqué lool ñëpp di ko seetaan ndax di si yéemu ñëpp di laaj ni waaw ñii fan lañ nekkoon fa liggéey am liggéey bu réy nii mu ne seen doom ba mokkal alquran moom lañ leen terale li yawmal qiyaam noonu lañ leen di solale loo xam ne ñëpp a koy gis ndax rafetaay noonu lañ leen koy defale boo dugal leen aljana seen doom nag moo leen di ëpple ndax seen doom bokk na ci li muy wax ne ahlul quraani ahlullaahi wa xaasatu ñi mokkal alquran ñooñu yàlla te yàlla ñoom rek la jagloo kon ña mokkal beneen affaire la ñu am bu ñu demee boo dugg aljana sax ñooñu nga xam ne mokkal nañu dañ leen ne dugg ngeen aljana ba pare nag ji jannatu firdawsi ñëw leen ñu tafal leen seeni garaat bu ngeen yeegaat dem iqra warqa jàngal ñu tafal la garaat ba ba nga yéemal ci alquran ba nga tari ko ba mu jeexal nga bokk ci ñi gën a kawe ci aljana ci keroog nga xam ne yaa ngi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéenay bokk dëkkuwaay yéenay bokk jeetaay nga mën di gis yàlla chaque jour te gis yàlla moom lu réeréy la bañ ko Musaa du ko jéemee fexe fii ci àdduna daf ko wax ne fa istaqarra jabalu makaanuhu fa sataraani bu fekkee ne xeer bi taxaw na am dal di nga ma mën a gis ba mu feeñoo montagne ba Musaa daa daanu ci suuf kon nga dem boo am daraja mën a jàkkaaroog yàlla chaque jour kon alquran rek moo la ko may amul lenn la ko may kon jar na nga fexe mokkale alquran bu la rawee fexe sa doom yi mokkale alquran naka noonu itam alquran boobu day rammu ay ñoñam ñi ko mokkal ëllëg yawmal xiyaam duñ taxaw ci tribunal bokkuñu ci tribunal ba kon loolu yëpp ànd ak loolu dañ leen di jox cër bu rëy boo gisee ki mokkal ana fi alquran dañ koy jox daraja ci àdduna mais daraja ba ko yàlla di jox moo gën a rëy foofu ndax dañ koy ñëwee moo tax mu ne ñaar rek la ñu war a ñëwee ci àdduna ki mokkal alquran di ko jëfe ak ki am alal bu daggantolew di ci def ci yoonu yàlla
ñaar ñi rek ñoo jarañee ci àdduna keneen ku dul ñoom am jarul ñee kon ku la ëpp ci yàlla te ñaar ñoo la ëpp ci yàlla foo leen gis ñee leen fexe xañtu ci ñoom ngir borom bi subhanahu wa taala mën laa boole ci ñu mel noonu allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim wa sallallahu ala muhammadin wa alihi